sëñ Mor man ko mel na ñu bari xamuñu ni sëñ Saliou amoon na daaray kaamil. waaw fii dafi dañoon téere xam-xam yëpp di ko jële fu nekk di ko dajale fii ak téere alxuraan yi yeeg téere xasida yi téere bi fi nekk nag yi ñuy jàng ci adduna bi yëpp rek Sahihul Muslim Sahihul Bukhari Ibnu Maaja at ba ci borom kutubu tafasir yi Abu Ismail Ab tafsiram at-Tabari tafsiram al-Baxawi tafsiram Ibnu Kasir tafsiram Jalaalayni as-Suyuti ak ñeneen ñu du ñoom ñu bari seen tafsir ñu ngi fi téere yeneen xeet téere xam-xam yëpp tamit ba ci taarix yi taarixal islam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ibnu Ishaq téere ay kéem ñu ngi fi maanaam taarix yi jàngal sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi yëpp suñu jamono yàlla tey ba ci Ibnu Kasir bi nga xam ne du tafsir xam-xam ci la jëm ñu ngi fi Nuurul Absaar xeet téere yëpp ñu ngi fi ba ci Ibnu Hisham taarix Ibnu Hisham nga xam ne moo jàngal la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp jaar ci saxaaba yi ba ci ñëpp ba ci taabi yi ba suñu jamono yëpp ñu ngi fi téere xam-xam yooyu yëpp ñu ngi fi du ma sëkk kon daa mel ni ñaari ci wàllu fiq dañ jàlle ci wàllu histoire maanaam taarix dañ jàlle ci wàllu naxwu ci wàllu xaro wàllu bayaan yëpp ñu ngi fi nga xam dara kiw téere ñu jàlle ci wàllu xadis alxuraan yi xam ne ñu ko firi ci firi ñu bokkul yëpp tafsir yu bëree bëri ñu ngi fi fi ko dajaloon mu nekk maktabu Cheikh Salih Mbacke isu tarax yi ñoo ko doon defar ci jamono buñu day def te boo bëggee gëstu nga ñëw fi bëggee jàng yu bëree bëri ñaata bâtiment la bâtiment yi def naa dañ ko def ñaari xaaj waaw benn xaaj moo féete nii benn xaaj moo féete nii kon benn xaaj moo nekk ci mu nekk këru taw tamit ak këru suuf yëpp ay tiir la xeeti mool yu bëri la ñoo fi nekk yu bëri yu bokk waaw yu bëri mool yu bëri yu bokk mën na ni mbokk taalibe yu bëri xamuñu ko téere Sëñ Sam Mbaye tamit mi ngi fi téere Sëñ Sam Mbaye traduire ci français ak anglais ñu Masaalikul Jinaan téere xam-xam Maxaaliqu Niiraan Munawwirus Sudur Jawharun Nafis Naaju Xadaayil Xaaj ba ci xasida yi ñoom jaawatu yëpp ñu ngi Sëñ Sam Mbaye waaw ñu muy téere Sëñ Sam Mbaye téere Sëñ Sam Mbaye diiwaanu fi ulumi diiniya li Cheikh Ahmadou Bamba al Mbakki Xaadimu Rasul mu assis tariqatul muridiyya tasawudu Shiqaar lil bidaaya al Jawharu Nafis tasawudu Cheikh Subaan musannafun fi tawxiid lu mel ni Mawaahibul Quddus ak téere yooyu yëpp ñu ngi fi macha allah lii mooy deux bi ñaari xaaj la yi Sëñ Sam Mbaye ci ndigalu Cheikh Abdoulaye Mbacke ci isaara Cheikh Souhaïbou Mbacke ci lañ ko defaree woon ngir ñu mën koo yaatal ñi nga xam ne ñoo jàng français rek tubaab yi bari na jaar nañ ci tuub moom ba ci américain ñu bari ci lii téere yi rek moo tax mu nekk liggéey bu am solo macha allah bi mooy trois bi ñetti xaaj bi moom rek Sëñ Sam Mbaye xoppal boobu aw ak Masaalikul Jinaan nga xam ne dañuy jàngale wàllu tasawuf moo nekk nii na masaay yëpp tasawuf lay jàngale xoppal tamit noonu loolu gaa yi baax yi jaaroon baax ko ci sunu borom tabaaraka wa taala moo nekk téere moom la Sëñ Sam Mbaye traduire ci français macha allah loxatul faransiya macha allah tubarkal bi mooy pàcc bu njëkk bi gis nga beneen pàcc bi mooy pàcc bu njëkk bi beneen pàcc mi ngi fële